parce que nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la nga ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. barke yowmal xulóojil basar bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala signalé gars yi signalé nañ ma ko bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala maanaam Jean-Jacques Ngambo Ndala mooy arbitre bi nga xamante ne moo war a arbitrer match bi tey match bi dox ci diggante Sénégal ak Maroc kon gars yi bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala arbitre boobu Sénégal àdduna bee ci tiitan ba ci français yi moment bi ñu toll ñi ngi sikki sàkk ci arbitre boobu moment bi ñu toll nag wax dëgg yàlla loolu kenn mënu ci dara parce que tànn nañ ko ba pare kon li ci des rek mooy maanaam bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala maanaam kaaf aussi maanaam ñoom man xaw ma comprendre ma mais dafa mel ni ñoom it dañuy jouer ci jeu bi dafa mel ni ñoom it moment bi ñu toll xaw ma daal mais Sénégal daal maanaam doy na waar quoi parce que dañuy bàyyi ba dernier moment ñu sélectionné arbitre bi nga xamante ne moo war a arbitrer match bi mais bu yaakaaree ni maanaam moom Baye Jean-Jacques Ngambo Ndala maanaam tànn gi ñu ko tànn dernier moment bu yaakaaree ne moment bi tabbat ya daa mënul ci moom dara yàq na sërëm barke yow mal xuloo jël basar sénégalais yi na seen xel dal ci match bi na seen xel dal ci biir match bi laa la wax Sénégal Maroc Sénégal day dóor Maroc incha allahu rabbi Sénégal day dóor Maroc lii man maa leen ko wax te incha allah moom la ñëpp ñaan sax gars yi gis nga dama koy gis ci média yi réseaux sociaux yi gars yi naan wala arbitre bi gars yi tànn gars yi on s'en fout de l'arbitre gis nga lu ne fàng kenn du ko jeex bal yi day dugg ci biir camp yi ñëpp xam nan moment bi ñu toll ni Maroc mooy favori loolu xam ngeen ko man xam naa ko keneen ak keneen xam na ko match bi bu jaralee maanaam naari jënd ko dañ koy jënd parce que Sénégal Maroc maanaam marocain yi ñoom dafa mel ni ñoom dañoo xamoon ni ñoom Sénégal da leen am final ñoom dafa mel ni dañ koo xamoon Maroc jënd arbitre beeg xaw ma kaaf la xaw ma seen yooyu affaire football yooyu man du ma amateur foot mais bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndala xaw ma Ngambo Ndeela maanaam bu yaakaar ne dernier moment day tax maanaam duñ man ci moom lenn maanaam yàq na ko man désormais man xërisatu coach bi maa ni woon jox leen ma turu jour yi pare naa ci maanaam man maa ngi ci bàyyi Zambo xaw ma Gambo Ndeela xaw ma Gambo xaw ma Mbéeg maa ngi ci moom voilà maanaam moment bi ñu toll foofu la waar wi maanaam instant bi ñu toll ci bàyyi Zambo Ndeela xaw ma bàyyi Zambo xaw ma nan ngala mi war a arbitrer match bi man samay tabat ya daa moom lay dal waaw man maa ngi ci moom parce que nag wax dëgg yàlla man information yi maa ngi jéggalu wax dëgg yàlla maa ngi jéggalu barke maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi tuub damay jàpp du ma suivre dama liggéey woon ñaari fan yi maa ngi woon ci toolu chèvre yi di ko bay lu bari du dama rëcc léegi laa dugg ci réseaux sociaux yi gis gaa yi rangale Baye Zambo ngeen xaw ma nan Ndeela Baye Zambo xaw ma nan Coupe d'Afrique bi wala te mu jaay match bi sawaay xoolal force à les lions encore une fois force à les lions mais ñun supporters yi buñ taxawee fii di am lu ñuy sikki sàkk kon joueurs yi nu ñuy def courage encore une fois courage voilà ñun ñëpp dinañ jaayante voilà képp ku mën a ñaanal képp ku yor say mbir defal maanaam Sénégal lañ bëgg mu am ndam ci wa zaahiran ak wa baatinan ku corriger yaa xam ndamal Sénégal moo nu ñor voilà day baax nag parfois ñu waxtaane réew mi ndax nee naa la yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca Sénégal dem na final ak Maroc xam ngeen ni du yomb xam ngeen ni naar yi lu ne leen coupe bi di jaral ndax Sénégal doon Maroc déception la ñun ñëpp xam nañ ko mais moment biñ toll xam ngeen lan la lépp lu waay man ci luy indi ndam def ko képp koo xam ni mënoo lii indi ndam
tabbat ya daa ñëpp ko man saar woowu tabbat ya daa ñëpp ko man on se dit la vérité tamit gis nga maa ngi wax nag gars yi nag dañuy foog ne xam nga voilà passe bi nii la demee ñun comédie la ñuy def mais nag gis nga gars yi ah tabbat ya daa bii dara gënu ko ci tabbat ya daa bii dara gënu ko ci teel sa tabbat ya daa tari ko ba mu jeex tëje ko turu jour wi nga xamante ni bëggoo mu am ndam waaw bàyyi Jean-Jacques Ngambo Ndeela moom baleen koog man maa ko àppoo mu désormais ay xakim ak yëpp bàyyi naa koog yéen waaw dinaa cof xakim tuuti nag man samay bagage yi bopp waaye bàyyi Zambo Ngambo Ndeela moom baleen koog man maa ko ñaan maa ko àppoo ci faire pele parce que nag exception la man damaa yéex a dugg daal ci réseaux sociaux yi tey yu bari gisuma ko gars yi di ma message xëri arbitre bi barke yow mal xulóojil basar bu ma la teeloon a yëg sax yow doo yow mais gars yi dañoo muus bu ma la teeloon a yëg doon noq arbitre match bi barke yow mal xam biir buy daw laa lay def ngay day di dem rek barke yow mal xulóojil basar bu ma teeloon a xam ni yaay arbitre match bi yow biir buy daw laa lay sànni yow biir buy daw laa lay sànni ngay dagg der gi dem rek tuuti ba ngénal waaye nag trop tard yow boo ko liggéey gëfin la mi ni boo ko defee heure bi daa naka ça prend un peu de temps pour que ça jàpp voilà mais bu ma teeloon a xam ne yaa arbitre match bi biir buy daw laa lay sànni yow di nga day terrain bépp doo mujj arbitrer waaye nag courage à les lions voilà Baye Zambo Ngambo Ndeela mi barke yow mal xulóojil basar dama koy duma barke yow mal xiyam comprendre leen nag waxi dof bi waxati na mais barke yow mal xiyam objectif am moom jaay match bi loolu moom ñëpp ko xam objectif am mooy mu jaay match bi mais du jar barke yow mal xulóojil basar du jar wala bu jaayee match bi moom ba gars yi accordé ak njaayu match am moom ca lay mujjee arbitré ci faire pelle day leer rek lu waay mën na def ci lu baax lu waay man ci lu baax na ko def parce que nag Sénégal am ndam sunu ndam la lu waay man ci lu baax na ko def instant bi nous sommes d'or politique sunu ŋaññi ci politique ndam li la ñu soxla drapeau national la ñu soxla mu indi ndam li drapeau bi la ñuy xeexal mais pas quelqu'un voilà Baye Zambo Ngambo Ndeela moom ba leen koog man li ci des naa ko gérer ci faire pelle ku corriger yaa xam xëri la sëtub Kocc Barma bi nee na 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam dof bi waxati na nag mbele coow la barke yow mal xiyam bu ma teeloon a xam ne yaa arbitre match Baye Ngambo Ndeela barke yow mal xulóojil basar biir buy daw laa lay def wala ngay xëy di wokkatu rek barke yow mal xulóojil basar mi ngi noonu gars yi la science élevée dinaa ñëwaat fii ñu bége zëlle sànneeku ca ba muy moom di ngeen toog ni yaakaaroon na ne arbitre bi dina yàq suñu match quoi barke yow mal xiyam di ngeen ñëw yéen ñëpp bu ngoonee rendez-vous fii yéen ñëpp di ngeen ñëw ni ñun de bu yaakaaroon na ne arbitre da yàq suñu match mënu ci saala yaay coppati lu ne fàng kenn du ko jeex bal bi ci camp yi barke yow mal xiyam ngoon bu takkul weere mu yokk du arbitré day leer yeeg la chance élevée. God have mercy upon us.